حمدا لمن جعل في الكلام أنحو مثل ملك بتعب المرتدى أزكى المزكى الأضحى يا من بجاهه فلا تترخى السلام عليكم ñoo ngi leen di nuyu waaye itam di leen dogal ngant ci kàddu yi nga xam ni noo ngi koy bëgg a jël te ndigal tënk ko di wax ni ndigal moom caabi la bu yéesee du tijji waaye itam bu ëppee du tijji te ndigal daa baaxoo ci murit mu di ko jëfee di ziare bu baax Serigne Abdourahmane Mbacké di ko ñaanal jàmm suñu borom defal ko karaama gudd fan ba naal bi mu am ci liggéeyal maamam bi Seexul Xadiim sa borom woyofal yan bi noonu la ñu koy ñaanale suñu kilifa yi ci baas bi di ñaan suñu borom mu defal leen fan mu gudd bu sax dakk ci barke bu Faatixal Bichri di leen ziara bu baax nag di leen tuubal di wax li wolof di wax rek wër di waare wóoru fexeel ba ku la gis waaru daa bu solo waaye dañ koy tënk ci ay kàddu rek ci melokaan woo xam ni bu ko nit ki melowoo dana yomb àddunaam jekk ñu koy tudde baatu murit bu ñu nee murit dañ koy firi égal muslim murit mooy jullit nga xam ni képp ku tënku ci kaddu borom bi subhanahu wa taala gëm ni Muhammad nawul yàlla la da ngay dugg ci baatu murit ndax bu ñuy teg ci baat bi coolof mooy ku nam ma jëm ci yàlla muridullah boo góorgóorloo ba yokk ca saadex ja da ngay daal di nar képp mbir ma Serigne Moussa Ka tënkoon ko ci ay kaddu di juróom-ñetti baat boo koy bind murit mimra yaa deen saadex kazalika muy juróom-ñetti baat nit ki bu ci tënkoo di ko dund di ko dundal dafay peeg buntu aljana ya te ëllëg fu ko neex fa la koy jaare li tax ñu tànn baatu murit saadex murit bi ki gëm Sëñ Tuubaa rek wax naa ko ci tàmbali bi waaye jullit bi mooy murit bi mooy jullit bi Sëriñ Moussa Ka leeraloon ko ci ay bayit ñu ni ko miim gi mooy muñ ak maandu ak murit dafay muñ ki na ma jëm ci yàlla dafay muñ nag mooy xaaju ngëm yàlla sabru nisful iman as-sabru ala sadamatil ula raagi yaru al adab adabani rabbi fa ahsana ta'dibi ab yaray tax ñu teg nit ca kaw di ko naw waaye ñàkkub yaray tax ñu teggee nit teg ko ci suuf di ko caw yaa gi mooy yaru wala wax naa ko raagi mooy rafet njort husnu zann rafet njort ci sa diggante sa mbokki dëkkandoo waaye sa diggante ki ñi nga bokkal yàlla xam ni nit ki sax cëb safaan la nekk waaye nga rafet njort ni lee muy def lu baax la ba këllëg ngay gis sens contraire ba ndax murit bi dafay rafet njort ci digganteem ak ñi ko suñu borom booleel jamono dafay rafet njort ci digganteem ak ay dëkkandoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni dama foogoon ni su ma dee sama dëkkandoo daf may donnu ndax melokaan wi ko suñu borom daan ko xiir ci dëkkandoom murit bi na rafet njort ci ab dëkkandoom ab yarit wax naa la ko day lu am solo deel gi dégg ndigal murit dafay dégg ndigal ci melokaan yi nga xam ne Serigne Touba tënki woon na ko melokaan yi nga xam ne ab murit war na ko am mooy dégg ndigal bañ di denge sa sëriñ bi daa war a wax lii mu ko waxee waru ko waxee ne murit dafay dégg ndigal lu sëriñ bi wax rek nga ne ca loolu la Maam Cheikh Ibrahima Fall rawoon gaañ ci kër Sëriñ Bamba ñoo ko fa jiituñu ci ëpp waaye taw fekk jëm moom daa dégg leen sëriñ bi
du xaar sax mu wax wala balaa muy wax bay àggal mu def la mu bëgg daan na wax ne doom diggante tëdd ak yow solo daal la xaju fi ndax ñiiroon na Serigne Touba santaane mu jóg di solo daal yent ba tey nga xam ne ak murit lëng na ko yu ni saadex sat gi sellal sa ay jëf xusnul muamalat nit ki na fexe bay jëfam sell jëf ju sell day feeñ ci ab xol bañ di dugg ci lu lëndëm wala lu bon loo xam ni ku la ca fekk yedd la loolu murit bu ne war na koo daw te mu bari lool alif gi addiya tuuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin tuuba la wax tuuba li abdin muridin addiya daa bokk ci fondement yoon wi di ñàkk di ñoppi di joxe di raam boole ko bu jooy suñu moom seen affaire ko daan def moo tax signalé ma gi mosuma koo laaj noo def ba raw gaañi ci Sëñ Bamba mu ni gën a nangu rek gën a nangu nag daa bokk ci di liggéey sa alal ak liggéey ni mu wutee wëlbati ko jox ko sa sëriñ te doo ci seet dara nga xam ni da daan fiire sax njabootu boppam ci liggéeyloo bi leen Serigne Touba dañ liggéeyloo Moussa ànd ak taawam dem ci Serigne Touba mu di ko defar loo am mbaar mu ne ko su ma xamoon ni su ma amee doom mu dox sama diggante ak liggéeyal Serigne Touba du ma ko am addee boogee nag murit bi war na koy def te du ko yéem wala mu koy naw ndax loo xam ne min Allah ala Allah ila Allah loo ci def bul ko xeeb lii tënkam murit addee la ca bokk deel gi ci saaga xir ak xamlu xir ak xamlu murit dafay xir xamlu gi rek Serigne Touba daf ko waxloo ci murit bu nekk mu jàngi daf ñu bindal ay xasida ngir salaatu ala nabi bindal ñu ay xasida ngir istixfaar waaye bindal ñu ay xasida ngir ñu wuti xam-xam wax na ko wa man nahaakum an taallum fa nahjuhu ila dalali yamtani ay nag wa man nahaakum an taallum wa xalifatul ayni mujrim ku leen teree sàkku xam-xam mooy xalifa iblis ci kaw suuf ay tamit ku leen tere sàkku xam-xam foog leen jëme du baax murid bi dafay jàng alayka yaa murid bi taallum war ci murid bi mu jàng xasida yi sax boo ko dee jàng di ko lire rek da ngay mel ni mbaa mu sabitéere rek war na ci murid bi mu gëstu comme ni ko Sëñ Ba joxe léegi maanaam bi Sëriñ Tuubaa def ak lu nam mu ci xasida gi lu tax mu bind ko bari na ci xasida yoo xam ni ku ci xamal njëriñ li du jar sax ngay góorgóorlu jàng naa ilim da ngay taxoo genn xasida rek ne ca loo bëgg danga ko am bari na ci kon Sëriñ Tuuba wax naa leen ko léegi bind na loo xam ni gàcc la ci murit muy def lu mu xamut gàcc la ci murit muy def loo xam ni daf ko def rek ngir bëgg ko def waaye lu muy def na ko teg ci xam-xam del gi ci sa dex bu mujj gi mooy dëddu àdduna ak dawlu bu lépp lu bon mooy tarku dunya Sëriñ Tuuba tere nu ko ci tasawu di shabaab yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il-huda wa bi ulumi staxilu fastaxilu bil-hifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa saqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbi ilaa huda xaayida fa kullu man baadara waxta sigari ilaa huda staraaxa waxta kibari mu ni yow ndaw li tere naa la nga moytu place bu texee di place bi taxee di place boo xam ni daan ko toog boo jógee fa boo fa jëlee dara lu lay yokk ci xam-xamu diini wala xam-xamu adduna wala luy dolli sa ragal yàlla muy tere naa la ko da ngay jaxasoo ñoo xam ni dañu lay dimbali ci jaamu yàlla ak di la toppaloo borom bi subhanahu wa taala di la yokk xam-xam waaye itam di fexe sa adduna ñoom kon murit bi war naa dëddu lépp lu bon te dëkk man lu baax fi ñuy daane la nag ndax waxtu wi xat na mooy ñu xam ni adduna bi kërug ñu amul kër la te kenn dëkk fi ñun ñëppay dem li yéene ji mooy ku ci ne fexe la ngay nekk bu la ca dee fekkee doo rus alimaw tuba ba nu kulli naa si dàquluha dee moom bunt la ku nekk danga ci jaar xëy na dee nii wuute waaye dee moom benn la te ñu jàpp ni lii ñu nekk dëgg la lu keneen nekk
ba def ko faveur yéen it da ngeen jàpp ni li ngeen nekk dëgg la ndax woote yi bëri na ku nekk ak nga woote waaye da ngay xool la yàlla ne ak la Sëriñ Tuubaa nekk nga ne jëx ëllëg boo bañee perte ëllëg boo bañee bokk ci gaay ñooñu ngay xam ni danaa yàlla te ni kuntu turaab ak a neexal ma doon suuf ndax ay jafe-jafe yu ñu nekkee foofa te mënuñu koo safara ndax liggéey ba ci àddina la woon te ëllëg ñun ñëpp dañu dajeeg suñu borom mu di ñu laaj yaa ma'shara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaan kon ñu bàyyi ci xel di leen dogal ngant ci kàddu yi di leen tuubal di wax ni lu ci jub ci mag borom bi subhanahu wa taala la waaye lu ci dëngit ñu xam ni ci kiy wax la at yi bari na xam-xam bi néew na at yi néew na xam-xam bi néew na waaye nag comme ndigal la dañu koy jëfe incha allah di ñaan sëñ Abdourahmane Mbacké yan bi woyof wala mu gën a diis sax ndax Sëriñ Tuubaa moom ku ko yanul yan ba du woyof ndax moom tapet du ànd ak moom yokkat du ànd ak moom yaafus du ànd ak moom ndax waxtu yi ñuy jub mooy xale ci yow ma sabti sa min asara li xidmatil muxtar fi sunu safar bu doon yaafusam du demee nii la fi boowoon gaañ yi mënoon na ko fee baax waaye dafa dëdduwoon lépp dem bàyyi njaboot bàyyi kër bàyyi ay famille bàyyi doom waaye mu dëkk mal yàlla xam ni dudul yàlla ak teen la yéen ñi taxaw ak taxawaayam doon ay sëtam xam ni fëpp yi jamono bi sëtam yi ci ngeen bokk mooy dëgër bopp bu mat sëkk ak gëm li ngeen di def ak man ko ak jàll la ay wax ci seen ginnaaw la waxoon ca xasida ak xaalu safia ñi naan ak dof laa dëgg la nañ ma xajal ma jàll xaalu leen kan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla mahini fa qultu xasbi rabbi wa kafaytu bi wa lastu raadi xayra an yootin dëgër bopp ko gis ñu ba ànd nag tubaab ya ba dëgg man la mu dëgg loon yéen foofu ngeen teg seen tànk te xam ne sëriñ bi moom foowul fëluwul ku ne ci moom mu ne ci yow waaye ku gàttan ci moom mu yem ci yow fa nga ko yem. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.